الورى صلى الله عليه وسلم. فها نحن في ديء شديد التراكم أنا طالب سيد الحاج مالك. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ku dégg lii xam ni xew-xewu diine bu mag am na association des jeunes pour le développement de Ngaïna ñooy organiser takkusaan bu mag dédié au prophète Mahomet, paix et salut sur lui, le lundi 25 juillet 2022 à Ngaïna Raw, commune de Gandon, département de Saint-Louis. kon waa Ndar waajal leen waa Gandon ñi kenn du fi des waa Paal ñi pare nanu waa Fass ñi ku leen fa dëgg ñi massa kuy amal animation bi ñu ni xale bi doon way kookoy kan ñu ni Pape Malick Mbaye ñii naan ko caat mu ni ma Sëriñ Babacar ma ni ko labayka mu ni ma Ngaïna Raw ak li ko wër yëpp danu ma namoon waaye daanu xam ni maa leen raw bés bi ñi ngi ko dara jaalee madame Adja Fatou Bintou Gueye di femme d'affaires à Ngingala madame Absa Thiaw femme d'affaires à Raw ma ni ko kooko jàppale xalay Raw monsieur Ahmed Tidiane Sognam adjoint au maire de la commune de Gandon monsieur Ahmed Diallo ingénieur en informatique et responsable politique monsieur Abdou Ndiaye responsable des ressortissants de Ngaïna à l'étranger honorable député Aminata Gueye à Saint-Louis monsieur Diagne Doudou ancien directeur de l'urbanisme et de l'architecture di aussi responsable politique mu ni waa association bi gan yi samay gan nanu maa leen di dalal teral leen tatagal leen ma ni ko bés bi daal naru yomb le 25 juillet Pape Malick nii damay bàyyeekoo Tiwaawan ànd ak ñamay àndal ñëw daal di leen di bégal ma ni ko Pape Malick loo wax leen may ya rasulallah ya rasulallah ñu